dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore rek mbirum moom mi nga xamante ni moo jiite mouvement gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moom nag depuis biñ ko jàppee ci yoonu Bakel ba tey mu ngi ci kaso ba Tambacounda lool saa itam moom waral nag moom ñu ngi ñuy xamal ni que daal fan yëpp li mu daal di entamé moom moo di grève de la faim maanaam daal ba ñu jël la nga xamante ni moom moo di benn ñam. loolu nag li tax rek mu waral ko moom daal nee na moom bëggul benn yoon daal di lekk lu nga xamante ni dafay daal di jóge ci administration pénitentiaire bi lu ci mënti am daal moom Bougane Gueye Dany ñu ngi nii xamal ni que sax le 30 bi ñu jëm maanaam fanweeri fan ci weeru octobre lañ ko war a àtte ca boobu jamono nag mu waajuram bu jigéen daal daanaka jamono bi nekk ci njàkkee tiis yaakaar ni rek doomam dinañ ko bàyyi fii ak ay fan yu ñu jëm loole saa itam moo waral ñu bëri itam jàpp ni daal mbiru politique mi jamono bii comme que itam moom moo taxaw ñu daal di koy jàpp ndax ci tànk yooyu la nekkoon war nañ ko mën a bàyyi mu daal di entamé li nga xamante ni moom moo di campagne am ngir tabb ay député ci élection législative yi ñu jëm ci fàttali saa itam campagne bi daal dinay tàmbali tey jii gannaaw ba mu ñu jotee mu war a nekk nag ay fan yu nga xamante ni ñoom ñu sekk langue politique bi daañu dem waxtaan ak askan wi ngir dagaan seen baat ci élection législative yi ñu jëm war a am fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ñu daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ni moom moo am foofee ne ci village bu Kamb nekk ci arrondissement bu Yang-Yang département bu Linguère foofu nag itam ñaari sàmm nag ñoom ñoo fa doon xeex kenn ki rek di woo ki turu Jibi Demba Sow am ñaar fukki at ak juróom-ñaar kenn ki itam di woo ki turu Siré Ba am fukki at ak juróom-ñaar ñoom ñaar ñëpp rek ñoo ngi ñuy xamal ni que sax ñoom ñoo bokk benn famille ndax nag ñoom ñaar ñëpp daanaka ay doomu nijaay ak doomu bàjjen lañu ci lañ daal di dóorante nag ay jaasi loolee saa itam daal moom moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di Siré Ba daal di faat ki nga xamante ni moom moo di Jibi Demba Sow mbir mi nag saa itam bi mu amee daal lañ daal di woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarme bu brigade bu Yang-Yang daal di ñëw fekkee mbir mi waa dem sax sapeurs-pompiers daal di ñëw jël la nga xamante ni moom moo di néewub kookee di Jibi daal di koy yóbbu ca morgue bu l'hôpital bu Elisabeth Diouf bu Daara ki nga xamante ni nag itam moom moo faat bakkanu cousin boobee ne di Siré Ba daal di nañ koy jàpp yóbbu ko ci gendarmerie placé ko en garde à vue jamono bi nag itam daal dinañuy ibbi ab l'enquête ngir xool daal ana fan la wànnent di mu jekki gëtëm ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di ex commissaire Cheikhouna Keita moom nag sax ñu ngi nii xamal ni que bu ñu moytuwul daañu ko bàyyi ca kaso ga nga xamante ni dañ ko faatee gannaaw ay weer ñoom nag sax ni nañ sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay avocat am daal ñoom ñoo di dugal li nga xamante ni moom moo di demande de mise en liberté provisoire ca kanamu àttekat ba nga xamante ni moom moo nekk 10e cabinet moom ma nga xamante ni sax moom moo yoroon lii di dossier ci fàttali nag moom mi waa division des investigations criminel di waa DIC ñoom ñoo ko daal di jàppoon gannaaw sàkkuteef procureur lañ koy toppee rek moom moo daal ay kàddu yu nga xamante ni daf ko yëkkati woon teg ko ci ndodd kii di njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre di Ousmane Sonko ñu daal di wax itam ci beneen mbir àddu ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di mbiru sportif bii nii di woo ki turu Akebe moom nag daan nañ koy placé sous mandat de dépôt li nga koy toppee rek moom moo di usurpation de fonction et détention illégale de munitions moom nag sax ci ab contrôle bu nga xamante ni daal police mu ngi ko doon def ci la ñu daal di fouiller li nga xamante ni nag moom moo di motoom ñu daal di fekk nag daanaka sax ab arme bu nga xamante ni daal moom loolee waru ko woon a yor ci li ci mënti am daal moom waa ji ñu ngi nii xam ne que daal moom nag kii itam li nga ko jàppee sax demoon daal bay guerre ko nga xamante ni daal ab agent de sécurité bu nga xamante ni dafa nekk ci liggéeyam lu ci mënti am daal ca kanamu àttekat bi moom waa ji itam daal dinay nangu yenn nju njaaju nga xamante ni mu ngi ko doon def te mu gëntal ga sax daal nañ koy daan daal juróom benn weeru kaso yu nga xamante ni daal du ko tëdd ngir daal di koy corriger ci foot boobee nga xamante ni defoon na ko fan yëpp itam ëttu taskatu xabaar bi di yee média nekk nag ci ay jafe-jafe loolu nag itam moom moo waral député bii di Guy Marius Sagna daal di dem janoo ak ña nga xamante ni nag moom mooy syndicat bi ngànk ñooy liggéeyee foofee ne ca média rawatina foofee ne ca siège FRAPP nga xamante ni fa la ñu defee la nga xamante ni moom moo di seen rencontre boobee ne loolu nag itam moom Guy Marius Sagna daal di xam ne que nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay liggéey daanaka juróomi weer a ngi jotuñu la nga xamante ni moom moo di seen payoor ak moo waral moom Guy Marius Sagna nag ginnaaw njuuj njaaj yooyee itam daal di fee dañ nag waral jamono bi muy daal di naan xamale nag dina porter la nga xamante ni moom moo di combat bi ba ñu koy daal di yóbbu fa mbaxana doone benn moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw nag ba nga xamante ni nag won nañ ko bus Dakar Dem Dikk ak itam yeneen coppite yu nga xamante ni daal war
war nañ koo amal ci li nga xamante ni moom moo di dem bi ak dikk bi. loolee saa itam nag moom moo waral moom njiitu réew mi daal di jël dogal bépp couleur bu nga xamante ni daal dafay wone ab appartenance parti politique loolee dafay daal di dakk fii ci réewum Sénégal. waral nag suñu bus Dakar Dem Dikk yi nag léegi nag dinañ ci gis beneen xarkam ndax nag dañ ko daal di peinture vert jaune ak rouge ànd ak étoile bi mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal dafay nekk moomeelu Sénégal yëpp nag mu bañ a nekk nag lu nga xamante ni daal dafay daal di nekk ab PTO ci ab parti politique mbaa ab benn kuréel gu nga xamante ni daal dafay yëngu ci ay mbir. lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolee itam daal na ci waxtaan ci yaatal ak jëwriñ gi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi di El Malick Ndiaye ngir ñu daal di nag fexe nag ba loolee ne daal di deñ. beneen bi itam bu nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte foofee ne ca tribunal bu Ndakaaru moom moo di nag mbiru xale bi di wuyoo ci turu DND sax daanaka dañ ko daal di yóbbu ca kanamu yoon ngir daal di koy corriger ñaari waajuram sax ñoom ñoo ko daal di yóbbu foofu moom nag itam sax bis buñ koy àtte sol ab jàllaabam daal taxaw jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat yu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru li nga koy toppee rek moom moo di daal di menacer ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay waajuram gannaaw sax wàcc te kenn tibbali ko li nga xamante ni moom moo di ab añam. lu ci mënti am daal moom li mu xam ne daal moom moo di dafa daal di dem dugg ci néegu xale yi gisu fa la nga xamante ni daal moom moo di ab añam nag gannaaw jàppante boobu sax digganteem ak waajuram bu jigéen daal la daal di menacé nag dina leen rey ñoom ñaar ñëpp. lu ci mënti am daal moom xale bi itam daal gannaaw biñ ko yóbbu ci kanamu àttekat bi daal dinay avoué ni que mbir moomu moom moo ko daal di def. lu ci mënti am daal gannaaw loolee nag ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi daal na koy daan det ñaari atu kaso yu nga xamante ni daal du ko tëdd ngir ret daal di koy corriger. lu ci mënti am daal moom waa ji ci kanamu sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat bi daal dinay jéggalu ñaari waajuram ngir daal ñu mën ko bàyyi mu daal di dem ñibbi dellusiwaat ci ay njabootam. ñu wax itam ci beneen courtonnaire bu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fan yi yëpp ci langu politique bi gannaaw nag vague de transhumance yi nga xamante ni daal gis nañ ko jamono bi ñu bëri ñu nga xamante ni daal dañoo féete woon ci Benno Bokk Yaakaar mbaa APR doon lëkkaloo ak ki fi nekkoon njiit réew di Macky Sall jamono bi nag ñu ngi gis ay nit ñu bëree bëri ñu nga xamante ni daal ñoo ngi jël seeni bagage dem déposer ko ci Pastef ngir jàppale sax Ousmane Sonko ngir mu mën a gagner élection législative yu ñu jëm ngir am majorité foofee ne ci Assemblée nationale. loolu nag sax li ci gën a jaaxal nit ñi daal moom moo di ki fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon di l'ancien ministre de la justice monsieur maître Macky Sall maître Malick Sall moom nag sax dee na daal jamono bii képp ku nga xamante ni jege ñaaleem nga daal na nga daal di votel liste Pastef ñu ngi ñi xam ne sax daal moom ab rencontre bu nga xamante ni daal amuloon na ko fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre bi ñu weesu foofee ne ca Matam ka nga xamante ni daal moom moo di maître Malick Sall daal dinay xam ni que nag il faut que ñu daal di jël dogal daal di jàppale Pastef ngir daal mu mën a am majorité ci élection législative yu ñu jëm. lu ci mënti am daal itam jamono bii daal coow topp na loolu ña nga xamante ni ñoom ñooy patriote yi ñu bëri nag di coow sax mbirum transhumance yi ba saa itam loolu la moom moo andi woon la nga xamante ni moom moo di polémique diggante ki nga xamante ni sax moom moo di Samba Ndiaye ak kii di waa Pastef kenn itam ci influenceurs yi di Mollah Morgun daal moom itam dem sax ba naan ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem saa itam ba daal di wutee ak kàddu ak ki nga xamante ni moom moo di premier ministre am waaye nag moom Samba Ndiaye yaakaaruñ sax ndax dinañ ko wàccee ndax itam moom njiitu réew mi ci ab daje bu nga xamante ni daal amoon na fa yii nii daal dinay tontu ni que loolee daal dañ koy daal di maintenir ndax nag intérêt Sénégal moom moo ko daal di tax a jóg. ñu daal di koy itam terminer rek ak ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor bi toll ci ñaar fukki at ak ñaar moom nag tribunal bu Diourbel daal na koy daan ñaari atu kaso yu nga xamante ni daf koy daal tëdd di wéki turu VK moom nag li nga koy jàppee rek moom moo di daal doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di sinébar daal nañ koy jàpp ndax ñaar fukki at ak ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru août bi nga xamante ni moom la ñu weesu ci ab opération de sécurisation bu nga xamante ni daal ñoom takk der yi ñu ngi ko doon def foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké biñ ko jàppee saa itam fekkoon mu daal di
di mandi waaye tam sax comportement am xawoon nekk nag la nga xamante ni jaaxal na loolu takk der yi war nag bi moom ci ay bagages yoo nga xamante ni yoroon na ko daal ñu fekk ci moom 2 kilogramme yoo nga xamante ni daal chanvre indien la ci ab sac bu nga xamante ni daf ko yoroon loolu nag saa itam moom moo waral ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi daal di koy yóbbu ngir amal ab l'enquête ci jëmmam joojee ne waaye itam sax moom ñu ngi ñuy xam ne nag moom mi yàgg na am ay nit yu nga xamante ni ñoom la doon lëkkalool lu ci mënti am daal gannaaw kanamu àttekat bi ak ni mu nangoo la nga xamante ni loolu lañ ko toppee moom nag yoon daal na koy daan 2 atu kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd mbokk ñu mu ngi noonu lii moo nekkoon xibaar yi nga xamante ni moo gën a fës tey ci dimanche bi am mbégte kontaan ni ngeen di ànd ak ñun di leen jox di déggee suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi